salaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Médina TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ñu ngi fii nga xam ni mooy école Médine terrain Jaraaf a ngi nii école yaa ngi nii Mamour Diakhaté Mbaye Diagne Dégué si ginnaaw fii la Mata Diop nekkoon ñu naan ko Médina 2 kon Médina 3 ak Médina 5 ñoo fi des terrain Jaraaf yi ngeen gis moo nekk nii ñu ngi nii dox si nga xam ni mooy pavage bi mais avant pavage bi am na lu fi amoon loolu lañ bëgg a waxtaanee tey avant pavage bi am na lu fi amoon muy lan muy garabu guy gi nekkoon fii am na nag ñoo xam ne dundoon nañ fi ñi may wax ancien Médina yi dinañ xam li may wax ñi may wax ñu magu Médina yi xam nañ li may wax ñu ñëw na sees fi un frère sees fi suñu benn grand boo xam ni yàlla def na doon gis ba gisatul mu nekk fii juddoo Médina juddoo fii nga xam ni mooy Ridis Gale Malo nekkoon fii si ginnaaw lu ne xew fi nga xam ni mooy Marakaana mun naa ne si wàllu banditisme yu bëri am na lu fi jotoon xew fii nga xam ni mooy Médina ñu ko doon wax Marakaana nekkoon benn aléa boo xam ni fa lañ doon daje mu nekkoon retrouvaille xale Médina yu bëri daan nañ fi ñëw doot leen seet mu amoon ay ancien bande yu mag. mais ki may seet si mooy Grand Nini dañuy waxtaan ak moom mu wax ñu li nga xam ni moom la jot a dund lu jëm ci wàllu affaire banditisme nga xam ni lay dem ba benn moment ñu rëccu grand baa ngi nii toog muy jantal grand di grand bu baax balaa may dugg si dama naan ko grand salaamaaleykum. waaleykum salaam. grand Nini nii naa la. maa ngi lay bëgg. Maalif jàmm. Maalif jàmm. tey fekk nañ la sa diwaan de. waaw gis nga toog nii di soulager jël sama madd toog. waaw doon waaj a taal sama cigarette. waaw loolu nga ñëw. ñu ngi fii Médina ñëw fi nga xam ni mooy aléa bi nga xam ne lu ne xewoon na fi. dëgg la. fii ñu jaar kon bii. lu mu lay rappelé. fii daf may rappelé lu bëri si magu démb yi. waaw. parce que fii boo xoolee nii. li gars yi doon xalaatee loolu mosu fi am. maanaam fii dooroon na benn dëkkuwaay boo xamante bi nii. li ko doore ay 84 85 82. tegal foofu sa baaraam wala. tey ba xam toog ñu gën a yaatal. bisimilah. maa la wax loolu. grand bi. nga ne da lay rappeler les années 84 85. waaw. daf may rappelé lu bëri ndeysaan. fii moo fi boo gisee sax mu am daaj bi nii ma toog nii. waaw. damay lii dafa fekk ne ku nekk xam nga la nga ko def sañ nga si toog. lii nga toog nii maa ko fi def. lii nii lii nii maa ko fi def ba si miir yi nii ba si li ngay jàkkaarloo ba si trottoir yi. mooy gis nga nit. nit comme li ngay wax rek. bandi amul. déedéet. la moo am bëgg bon moo am. te génération bi léegi dama leen di yërëm. xam nga ku fayee sa ndaw ñàkk sa mag. parce que dafa am loo xam ne amul mucc. imagineel ni tey sa papa ne la bàyyil nga bañ sa yaay ne la bàyyil nga bañ. say mag say ndijaay ñëpp wax ne nga bañ. booy bu ndaw am da tëni dër la mbég toogal nga toog 10 heures yi suba mu dem tëral la nga tëddi. lu tax mënoo ko doon dëggal sa papa sa yaay. après da ngay dem ba benn temps rëccu la da lay indi rëccu te rëccu day wees. adduna bi nag ku bëgg a baax baaxal ku bëgg a bon. soo xoolee si jëmm ji bàyyi lépp. gëlëm kenn du ko waral koket dafa judd rek njool. nga ne. gëlëm. kenn du ko waral koket dafa judd rek njool. te mag ñi nee nañ ngéntal gaynde bukki di bàjjen dafa mbotte wuti bay ndawtal. gis nga kaso bii ñuy wax 100 mètres 100 mètres hôtel la. 100 mètres bi. hôtel la wallaahi azim. mais gannaaw nan nga ñu mën a waxee 100 mètres hôtel la te mu nekk foo xam ay détenus lañ fa denc. ah bon question xam nga lu tax. waaw tey nga dëkk Ndakaaru nii. dëkk Médina dëkk ay Rebeuss ay Pikine. ñu yóbbu la benn prison 100 mètres. doo mus a changé. parce que sa papa yaa ngi koy gis di gis sa yaay mu lay indil añ reer. ndekki yëpp. wante ku si dem si Koutal. Kaolack. Nioro. Foundiougne. boo génnee xam sa bopp. ñun suñuy jamono bi ñuy nekk Koutal ay 85 86. dañ daan yeewu beneen nekk ay 10 personnes di dee. jamono yooyu 86 benn feebar moo fa amoon bu ñuy wax jaare. ay biir yu daw dañuy toog nii di waxtaan dara du la jot ñu yeewu suba ma yéela fekk dem nga keneen dem na mais lépp di ay nattu yàlla kaso doon na loo xam ne jaaru baax attends grand mais loolu noonu ngeen dundoon Koutal nga tëdd ak nit xëy tàpp ko ñu ne la dee na mais noonu nga doon dundee métti woon na wala méttiwul. maanaam gis nga nit lépp loo dar rek teg ko borom bi mais am na yoo xam ne tamit borom bi da lay setaan parce que yaa ko sabablu yàlla bindul lu bon doomu aadama moo bëgg a bon mooy li ma la wax si njëlbeen bi rek jëleen kenn du ko waral ko dafa juddu njool moo tax ma wax la loolu am na yoo xam ne jaaruwaay la am na yoo xam ne nattu la am na yoo xam ne ndogal la mais am na loo xam ne nit moo koy sàkku gis nga kaso ku fa dugg ku deful dara du fa dugg la majeure partie bi yëpp da def moo leen fa dugal te yaa ngi nii maa ngi nii kee nañ ngi dox est-ce que fekk nañ leen fi jàpp leen yóbbu leen parce que ñi ngi jàpp seen self di dox te Médina dafa am benn affaire bu ma fiy gis fan yii muy lan. booy dañ tàmm benn affaire boo xam ne ñun suñuy jamono ñun sax au moins doon nañu wax père wala papa wala maman mais tey ko xale boo si waxal nii xam nga lu mu lay wax
waaye mais wàccee lan kilus koros dabala xam nga yendoo guddee waaye xoolal fanaanee wër yendoo taxawaalu gonto ataaya nelaw. mais seen jamono loolu amoon na. non suñu jamono amul woon ñun ay bañkat lañu woon fii nii. dañ doon wax terrain Jaraaf école Médine boobu ay pa ñoo fi nekk jamono yi Cheikh Seck Gol jamono yooyu ñu ngi fi pa allemand nekk fi ay pa naaw guy gi moo nekkoon fa le restaurant bi nekk balaa ngay jàdd. ñu koy wax léegi guy gi moom. guy gi foofu la nekkoon si jàddukaay bi noonu booru jardin bi. te est-ce que mën nga ñu rappeler tuuti ci benn anecdote ci guy gi loo xam jot nga ko jënd ci guy gi nga wax ko après nag bu ñu paree nag ñu wax. nga wax ñu sa jaar wax ni lan moo la dugal ci banditisme. xam nga tey booy naan ay bandi la ñu wax ay karang-karang ñoom ñëpp si oto yi la ñuy dugg te boo xoolee léegi nga may ma tuuti boo xoolee léegi boo duggee si marché bi plastique desetul mooy yi ñuy wax tic-tic ñun ñu ko doon wax yoro suñuy jamono boo duggee si marché bi doo gis plastique lu mu doon jar ay 300 400 500 léegi ay 1000 francs 1500 2000 xam nga lu waral loolu parce que tey booy naan bandi lañ dañ koy jënd pour mun a daw bandi dëgg doo daw te bandi dëgg sa der dafa war a dëgër bandi laa déedéet bandi du ko wax te gis nga guy googu ngay wax ñun suñuy jamono dañ doon def ba pare dugg si biir guy gi tëdd nga romb ñu di daw ci biir guy gi te fekk ñun ñu ngi si biir guy gi wax bi nekkoon ci guy gi ngeen dugg ci guy gi am fit leen wala bu woon raw la rek boo ko mesuré 2,50 m la dañ daan dugg nga ñuy dàq dañuy seet fekk ñu ngi si biir loolu nag am fit la woon wala bëggoon laqatu la am fit ñeme lu ñuy def man boog jëmm ji di wax ak yow amul kenn si Médina bi tey kuy mës a taxaw ne kii lili mus na ma agressé wala lili mus na dugg sama kër sàcc ma nekk naa li ma doon nekk ba yàlla dimbali ma tey maaye su may doom maaye su may sët sant yàlla gisuma papa gisuma yaay gisuma kenn ñu ma yaakaaroon yëpp dee nañu mais dafa am benn affaire boo xamante bi man jooyu ma ko muy kan Bamba Fall xëy na nag ñu bëri dañuy réeree mbir maax moom sama digganteex moom naes day rafet te dafay mus di rafet ko dama ko jox cër mu jox ma cër man na ginaaru kenn nenu ma li nga toog ni dégg loolu ma la ñi fii ñëpp maa nekkoon seen jiit booy maçon yi xam nga lu ma may loolu bi may nekk si colté di doon bandi dëgg ñu may Ibou Doole ñi naan Ibou Lambert ñi naan Lili xam nga Lili boobu lu ko andi voilà mag ñi dañ doon wax sama doom bàyyi lii paa yi naan bàyyi lii maire yi naan bàyyi lii boo ko boolee muy Lili moo tax des fois nit buy kii mën na ko yow xam nga da nga tuuti si loolu xajul si bopp golo xam nga alxuraan kenn du ko fowee waaye looy wax ne man la waxal lii laa fi nga wax man xam nga nga laa leen di mbalagee waxal lii laa fi nga wax lii laa fi man la waxal lili nga wax lili xam nga noonu laa leen tooñee mais lili bi dëgër bopp moo taxoon dëgër bopp boobu nag laay bañ tey mu xam nga te booy tey ku si naanul sàngara toxoo ay affaire nii yoroo wecc da ngay mel ni ku dof ndax lan après yaa ngi fooyee sa life yaa ngi fooyee sa adduna te li may wax nii bu yeboon nag ñu ne grand bi xam nañ ko ku dama ndeyam la d'accord mais man dama am pour wax ak ñoom dama yor ay carbaat yor ay doom xam nga ñoo am si ay nawloo leen nag surtout booy riidis yi dama leen nawloo mais liñ naan bandi xanaa xamoo ñiy def yëpp dëkkuñu fi fii booy ngay gis si buntu école bi nii ñii ay footballeur lañu ñii ay soudeur lañu ñii ay ouvrier lañu mais xëy na ñoom dañu juddoo si koñ yaroo si koñ xam nga chaque jour ñoom ñooy toog seen biir mais fii ñiy def dëkkuñu fi man samay bët du gis mais damay dox ba heure bu ma neex kenn du ma laal. mais grand loolu moom xaw a jaaxal. ñàkk bët bi ñàkk gis bi. te bi ñuy ñëw léegi ñu ngi lay gis. ngay dox quoi. nice quoi. da nga béréb bi da nga ko miin wala lan la. béréb bi dama ko miin te dama ko maîtriser déggoo li ma la wax. gëlëm kenn du ko waral koket dafa judd njool. gaynde kenn du ko tiim di ko rendi man maa yóbbu sama bopp may andi sama bopp te boo ko wedlee ñu dox ba ci leen nga xool. ku nekk daf may defal teraanga. parce que mais booy dox nan ngay mën a xamee ni yow que ni jeexal nga trajet bi war nga jar. da ngay compter ay pas wala lan la. doguma la côté boobu ba du gis bàyyi faal xelay gis te bu amee bon mënoon naa toog keneen waxal ma ko soxal bu rafetee. dara du la jomb. yàlla du la xañ dara yàlla mënu la xañ lépp mais li may gis nii man dama am suma métier damay karole damay tabax. mais léegi mënatoo ko quoi parce que comme bët yi gisatul. mënatuma ko bët yi ñoo gisatul. mais maa ngi sant yàlla bu baax a baax na. feebar la wala da nga am. lii doon sang la rek. lu ma donn la. lii foogoon naa ni sax ay affaire wayan yi la sàngara wala ay affaire mais heureusement sant yàlla. am na benn waaye nag taxaw na si def na si kenn dalaay kattanam ba affaire bi daf ko doon métti lu muy Bamba Fall. da nga yónni ay nit.
ñu may jël ni suma kër di ma yóbbu hôpital mais xam nga tamit nit ki boo demee ba sës ni bàyyi lépp ak yàlla parce que tamit ni ma doon naan noo xamante tamit mooy loolu ñi mën a àndal ñii dee nañu ñii dagg nañ seen loxo am naa si copain boo xam ne si tonce yi la commencé amatu ko am naa koo xam ne ñaari tànkam dafa dem ñii dee nañu ñii dof nañu mais man yàlla teg ma lii dama koy nangul yàlla lii nag ku si mer nag na nga mar sa bakkan yooyu sa jë man dama koy sante yàlla. mais grand Lili ñu bëgg a ñëw tuuti si sa parcours quoi bi nga xam ni jot nga ko dund bi nga nekkee xale ba en ce moment tey mën nañu xam lan moo la booleeg ak li nga xam ni moo jëm ci wàllu banditisme dafa la neexoon wala lan la. maanaam gis nga lii ma yor nii lii nii li gën a yàq xale yi si lay bokk. boo ko màgg cigarette. boo ko màggalee. imaginer tey nga fekk tout tànk bi am 10 ans nga koy yónni cigarette. mu dem jëndale cigarette nga ne ko tegal ma ko si xal bi mu teg ko si xal bi nga ne ko jox ma ko mais kooku yaa ngi koy jàngal bon. vrai ou faux. yaa ngi koy jàngal bon. kooku noonu après bu la gisul nii bu mun na for benn mego taal ko di ko toog mais yaa ngi koy lor doomu jàmbur. te ñaareel bi man li tax li ma dugal si lii nii jamono yooyu gaz pétrole moo am pétrole. pétrole. ma koy ñamantu nii mu jógi ma dugg si dilian boobu ma nawet moo am marché guddi. mais boobu ana say waajur. boobu samay waajur ñu ngi fi ma leen di estapé di daw. def nañ ma lu ne. boobu marché guddi moo amoon nekk Riitéré mel ni Colobane. ñu ko ma nawet jamono yooyu amoon na benn bitig bu nekkoon foofu lañ ko doon jëndee juróom fukk wala fanweer. te ko xam nga di si def lu ñu neex di si foofu mu jógee xoolal daf ñu lor dem xam nga di. tox la dikki woon muu bi da la neexoon wala lan la. maanaam saful suukar saful xorom benn affaire la nii rek benn lakk sa minute la nii rek. kenn xamul lu muy saf man boo xamul lu muy saf maa ngi koy rëccu lu bëree bëri. te boo ko mosaan def da nga daa jàpp sol. waaw mais déggoo li ma la wax nii doo xam looy nuru da ngay mel ni mala man boog bi may mandi di def ay affaire mala laa woon parce que yëfu mala rek laa doon def. imagineel tey ngay dox sa tubay di wadda ngay daanu di jóg. fekk naa ay nit ñi toog ma leen di yoot di leen yoot pour ñoom gisuñu ma parce que maa ngi jaar seen kaw ndax lan mandi amul sens amul mucc fañ koy defaree ñooñu duñ ko naan xoolal lii ñuy wax jakarta affaire yi jiin yi mais xoolal lu bon la man na ku ma si déggal ku si bëgg a baax na nga baax ku si bëgg a bon xoolal si man si kattanu yàlla barke sëñ Fallu nga bàyyi loolu lu baax kenn du ko tere nit mais lu bon dañ koy tere nit man bu woon sama sago de képp koo xamante ne nii man déggal nga ma xoolal si man nga bàyyi lépp te yàlla tax parce que affaire yi amul mucc man façon kaso bu nekk tëdd naa ko. mais li ma la doon dugal li ma la doon boole kaso xanaa du ñëw mu rek mandi kese. bon question moom laa la wax nag gis nga man problème mu jàmbur rek moo ma daan dugal. comme yan genre mun naa ñëw fekk tey ñu lay néewal doole. ma ñëw man jël xeex bi mun naa ñëw fekk alkaati téye la ni ma ñëw jël xeex bi. déggoo ma de. jamono yooyu xale laa am naa doole toll naa nu ma neex am naa gàllaaj man doomu bambara laa ak soose moo tax gis nga alkaati yi nii. wallahi azim amuñu problème ay jeunes lañ comme ñun. mais tey ñu jàppale si naka sulul noonu mais négocier mais nga taxaw di jéem a jaay fipp di wane sa bopp ñoom it dañ lay wan sa bopp heureusement man samay jamono boobu ñii ay xale lañ alkaati yi ngay gis fii muy police 4e centrale ñoom ñëpp xam nañ ma xam naa leen parce que lan la damay du dox seen ndigal li ñuy bañ du ma ko def mais ñoom ni dañ ma jox cër mais man ba ma koy nekk dëgg-dëgg boobu ñoom judduwuñu boobu ay atumaan ay ura ay walkeer ñoo fi nekk ñooñu ñoo fi nekkoon lu yàgg laa lay wax ni ay années boobu alkaati yu bëri judduwuñu. comme yenn genre problème nga daa jël jànkonteel ko ba ñu tëj la ci. maanaam jàppante nii rek. comme yan genre jàppante génnee ma tàng ba tàng tëj biteel wala ma génnee benn affaire laal la. laal ci nit. laal yu métti si fay la duma yu métti duma yu métti te man daaw ma agressé damay xool li ma bëgg ne la jox ma ko boobu ay yang-yang moo am ay njaboot ay kawun yooyu moo amoon. mais yooyu ay yang-yang ay kawul ay kiwul loolu lan la. loolu ay milieu la ay milieu baar mais man ñun dañ daan dem dugg def avant ñuy dem di naan dañuy lekk ba suur bu ñu demee toog si taabal ubbi suñu ceinture xam nga suñu biir ubbeeku ñu toog def lu ñu bëgg a def kenn mënuñu ko xañ après jëlaat suñu temps ñibbi si waaye nag lu ñu romb nag raxasaat riitiwaale ko. loolu ay temps xale la quoi. mais am na ñoo xam ne nag kenn du leen laal wax laa la wax. am na ñoo xam ne ay laalaake lañu. moo tax yàlla nañu yàlla di jégal nii. mais nag man bëgg naa benn affaire trop tey fi ma juddoo nii fi ma yaroo. muy Medina bi nii. waaye man dama bëgg ñëpp xoolal àndandoo changé baax. mais xoolal pour ñaar fukk sax boo koy tibb xaalis la. mais alal jàmbur bopp la tudd. imaginer ak ñun suñu ay jamono am na lu ñu leen wax tëmbal.
maire yi dañ daan jël kol di dem marché xam nga loolu loo xam nga maa la daan tëmbal xamuloo ko dañ daan jël xaalis parce que seen kol def ko nii di dem marché nga ñëw seen ginnaaw ne ko tàppit mu dem ba marché sam waaye gisul dara lor nga ko lor ay njabootam te après loo siy def naan sàngara wala lok ay pion wane yaa si nekk mais loolu ban sens la am bés bu la ko yàlla di fay nag boo dee gor bul yuuxu man dama kon yow da nga jàpp ni difficulté yi nga nekk nii yëpp yàlla moo la ko natt yàlla moo la koy fay moo am lu may isaab man lu may fànqal mu fànqal ma ko fii moo gën mu fànqal ma ko fële man dama koy nangu ndogal bi ndogal yàlla bi ndogal la man dama koy nangu man kenn gënu ma woon dëgër bopp man dama dëgëroon bopp ba dër daan toog du ma gis papa du ma gis yaay du ma gis dara mais nag li may gis nii bay naa dexi naa naaf naa jëri naa góob naa man liggéeyal naa Serigne Touba mais tey boo demee si bitig bi nga jënd mbuusu galaas def si ndox ba mu fees nga fas ko est-ce que dina senn boo jëlee puso di ko jamat bu yàggee dara dina fa des loolu mooy nit jëmal sàmm sa bopp pour ëllëg lu waaye def sa bopp mais foo moo baaxul ku si bëgg a baax na nga baax ku si bëgg a bon xoolal ci man tey kaso bii ñuy wax kaso jombul kenn ñaata yoon nga daanu ci kaso man li ma daanu ba dëgg mënu ma ko konde bëri yow mos nga rey nit on ji billaahi mën a seetaan ji musuma xam moo tax ñaanu moo ko yàlla musuma gis sax fu ñuy reyee nit déedéet man ñuy dégg naan liri bandi bu mag la te en général yenn bandi yu mag yi dañ naan dañ def ay crime rey nañu ay 5 personnes 6 personnes non loolu du ndam te nit ni sa morom di ko def ni mala tamit loolu man dama mës di contre loolu te ba léegi nag samay bët du gis ku ma fekk ñuy newal doole dinaa ci def lu ma mën jaay sama bopp dox naa fii jamono yooyu nii nit ñëw nii bëgg ma indil ay karang-karang dama ko duma ba mu tëddal boppam ak wallaahi al azim nii ma mel nii barki Serigne Bara Mbacké man ni may doxee nii yàlla la ko am na ñoo xam ne ni may doxee nii sax dañuy foog naan waa ji dafa mandi te wallaahi al azim lii du ma ko lii appal lii 5 ans ngi nii juróomi at du ma laal sàngara kon bàyyi nga ay koy doo tux yamba doo def yooyu yëpp doo ko tux yamba du ma def dara doo suus di xale yi def non suus man fecc laa si xam waaw mais xam nga li génn noonu xale yi tuddee ko suus xale yi di ko jël di tàggoo seen sago mooy waral yi ngay wax ni ay jam na ko def na ko nii mooy waral loolu mais ñun suñuy jamono yow amoon moo gënoon garaaw yi ay roos ay oldu ay sonic ay nok yooyu moo amoon yooyu tamit bu boo si di waaye man xoolal xam nga kan moo mën a jaaxal ci mandi kuy mandi ba xottu taatam di tàccu mais man ñii mënuñ ma jaaxal te lii ñuy def nii xamuñu luñ ko defaree xam nga mais tam lii nii dafa waaw xam nga tey li xamuñ ngi naan kaso ba mais di nga nekk si biir affaire yi ngay wax nii lan moo ko fay dugal yow caabi féetale ginnaaw wallahi azim lu fa dugg xoolal homme de tenue yee ko fay dugal mais man samay jamono dama ko fa doon dugal wallahi azim dallu carax mu ngi nii sama dàll ngi nii dallu carax yi jaroon jar 300 téeméer waaw fii la daan dagg fii la daan dagg su ma ko daggee ni jël tetu paaka bi laa jël tam ma ko ba nga xam ne léegi def na ni ñaw na ma tàngal ko ak sondeel jam ko ni ba mu dugg ma koy def ni si biir mu nekk poos ma ubbi ko ba mu yaatu ma sol ko ba mu fees fëggaat ko jëlaat kii bi tàngal ko suudee ko fam raxas ko ba mu set dugg wala mat sax dama ko si doon def xam nga tey booy amuñu esprit yooyu mais esprit yooyu esprit mala la yàlla nañ yàlla jégal mais booy man dama bëgg ñu baax nañu baax man xaw ma ku bon ku narab ku bon am lu bon demal nga bàyyi ma man dama am na gars yi nee nañ yow da nga faawoon ay Buya Thiam affaire yooyu loolu moo la tax moo la poussé nga nekk complexe ba dugg ci affaire yu banditisme non Buya man mënuma ko faa déedéet Buya dëkkandoo la te tamit ku bañ gàcce la te kooku li nga koy gis noonu wàllu walaaxatu la wallahi al azim at Buya Thiam mi mu def yëpp doomu kilifa la te li mu def yëpp Moussa Buya daawul def lu bon moom Moussa def crime Buya musul def crime xamalu ma ko te Buya bandeem yëpp bëggul ku laal mag bëggul ku laal xale te lu mu am du koy bokkoon nit ñi te kooku nitu yàlla la kooku waliw la ak ki ñuy wax Ibou Kassé ñu koy wax wele waaw ay ñoom moom moo doon garde fii voilà moo dëkk rue 15 bi voilà moo doon garde fii école bi waaw ñu koy wax Ibou Kassé di ko wax wele waaw mais Buya nit la te nayim la li nga koy gis nii nayim seen koñ moo koy xam nga mooy nodd si jàkka ji
parce que doomu mu xaddam la papa mu xaddam bu mag la waaw nitu yàlla la te waliw la du question fans de mais ñun dañ ko gëmoon daal ñun dañ ko gëmoon parce que xam nga. jamono moom moo nekkoon seen chef de gang. non affaire yi amul chef. affaire yi amul chef nag ay picc sax bu ñuy naaw dina am ko jiitu kenn topp ci. ma rek affaire yi amul chef buur moo am. moom moo nekkoon buur bi. voilà moom moo nekkoon buuru gars yi. mais man heureusement man heureusement sama fréquentation foofu daawul sax bëri ngoon ba ngoon laa fa daan ñëw. walla parce que affaire yi par étape la woon quoi man ngoon ba ngoon laa fa daan ñëw mais moom su ma nit la su ma nit kës la su ma gaañ la comme nii man ak yow nii moom su ma nit la te lu baax laa xam si moom te këlse la moom da ngay am pour sori sax say paf moom mu waaxu ñëw rek la loolu bu dee xeex laaj bu jaree xeex mu xeex bu la police lay tegloo sax loxo sax mu dem def si kentalaayu kattanam pour nga génn fa. kon kooku nit la mais fi mu ne nii chef de sécurité la moom moo nekk mairie Fass. waaw kooku xam naa ko bu baax a baax ku baax la. sa relation ak waa Galle Malaw. waa Galle Malaw. waa Galle Malaw foofu soo gisee ma faraan fréquenté jamonoy pàq la boobu kër googu mi ngi am 12 bunt boobu Medina lu réer rek ñu ne dem leen kër law bay ndeysaan ñun loolu moo ñu faraan yóbbu pàq des fois booy dem cité indi ay affaire nii ñu toog xewalu xam nga ko fu waay jot xala après nag xam nga bu guddi jotee ku nekk génn dem dox li ngay dox ñëwaat. tey mën a rappeler foofu ku ci mel ni ay Seydina ay ñoom Pape Sow ak yooyu est-ce que mu nga wax sa parcours ak ñoom amoon na bandi bu mag a mag kan mais xëy na su après mujj gi yàlla moo ko teg nii rek benn nattu muy ku ñuy wax Ndaga waaw. Ndaga di moom moo nekkoon ci oto mbalit bi di liggéey. waaw mujj gi nag dafa nekkoon si mbalit bi di liggéey. kon Ndaga moom bandi la woon. kooku bandi bu mag la woon am doole mooy li ma wax yàlla mayewul dara day dénkaane foofu lañ doon. mais moom boo ko musaan fekk mu toog fële marché sax. day mel ni benn innocent bëgg xale yi lu mu am bokk ak ñoom. waaw gis nga moo tax nag yàlla moo ko defar yàllaa ko defoon noonu nag mu jógee yàllaa ko soppi defaral ko boppam loolu moom xam naa ko si moom mais kër googu noonu ñuy wax Galle Malaw ñoom Sow la ñu sant amoon na ay wës ñaari wës a fa amoon dañ leen di jaawale amoon na wës Malaw ak Sili moo doon dem Italie di ñëw wës Malaw moo doon magu ñoom Ndaga. Pape Sow ñoom ñëpp xam naa leen. Seydina xam naa ko ñoom ñëpp xam naa leen mais ñooñu ay tout tànk lañ quoi non ñooñu après lañ ñooñu ay jarbaar lañ quoi waaw yàlla na leen yàlla xare àjjana seen yaay mooy jeebe quoi waaw voilà ñooñu xam naa leen bu baax a baax mais gis nga génération bi tamit nii waaw nañ si xool lu si waay mën na nga ko def ku nekk na nga mën a téye sa doom waxa moom tette ko bi muy nekk xale mais garab ba muy door nga koy jubanti mais bu demee ba dëgër ni mënatoo ko jubanti yàlla na yàlla boole xol yi yàlla soppi ñëpp man de loolu laay ñaanal njaboot yëpp di ko ñaanal sama njaboot man nag man aw ma problème. mais grand pour mucc ci banditisme lan mooy conseil boo xam ne moom ngay jox sa doom yi ak sa jarbaat yi pour ñu mun a mucc li nga xam ne mooy banditisme nga wax leen que ni yoon bi boo ci jaaree rek fii nga jëm. mais yoon bi c'est simple quoi. muy lan muy yàlla yow gisal yàlla rek xam nga gis yàlla bi mooy lan. boo amee métier jàpp ko boo amee sa école jàpp ko mais boo ko amul gëmal yàlla man maa ngi nii samay bët du gis. chaque jour ma gis loo xam ne mun naa si am xaalis bu gaaw a te samay bët du gis mais ñaanuma ko yàlla la lekkal te loo xam ne leewul lu leewul ñaanuma yàlla lekk ko te chaque jour ma gis occasion boobu te du ma ko def ñaanatuma ko yàlla moo looloo waral nag magasin bu ma neex lay dugg tey si Médina damay dox sax ñu may woo di ma defal ay teraanga mais am na nu ma doon mel démb kon ñoom duñ ma defal loolu dàll du ma jooy yëre du ma jooy montre du ma jooy weer lépp commerçant yi la waa marché Tilène yi te pourtant man damay toog naan ñi lan laa leen defal damay toog naan ñi lan laa leen defal gis nga man lii laa am si booy lii dañuy romb di ma bëgg mooy booy riidi si mooy booy riidi si nii. incha dinaa la jël mooy booy riidi si man fu ma romb ba seen mag yi seen papa yi dañ may bëggee. am na benn grand bu ñuy wax Souleymane Sidibé ndeysaan mbooloo dafa toog mu wax boo xam ne bëgg loolu sax bëgguma mu koy fàttalu boobu gaal ga moo am boobu grand bi mi ngi nekk commando. gaal bi moo nekkoon Médina 1 wala Médina 4. moo nekkoon Médina 1 école en noonu Marakana bi grand bi nekk mission jox jabaram ay 200000 li ma lay wax ni ay 86. ay 200000 jabaram jo parce que boobu grand 200000 tey boo ko doon xayma ñaata la ci boobu xaalis la boobu waaye nekk calculé ko 1 million. yaa ngi may déglu bu baax ndaw si jógee marché yor portefeuille am ñëw ba si xam nga
booru école bi foofu si booru jardin bi suuf si agressé ko nangu xaalis bi femme bi dal si man wax ma ko ma futteeku jaay sama bopp ñu jamono ma si ba ma jël xaalis bi daloo ko grand boobu colère boobu la ma téye ba léegi lu nekk la may defal mais man gisuma loolu man yàlla laay gis. mais gars yi nee nañ Médina ñii di susu yi ñoo fi njëkk a def li nga xam ne mooy agression. waaw mais loolu dañ yeb susu yi rek. susu yi bu ñu demee xoolal bay ñemee loolu bukki bu yewee gaynde si doxin ba la. susu yi bu ñu ñemee loolu rek xoolal su ñun la ñun ñi fi dëkk la mais fii ñi fi dëkk duñ def dara defuñu dara comme booy yi di si nii rek booy defuñu waxuñu xam nga su ma waxee mais tey da ñeneen ñoo jógee outside ñëw toog fii rek tax leen xam nga mais yàlla na yàlla xeb doole yàlla sàmm ñëpp soppi xale yëpp. yàlla te mosu leen am ay accrochage. yaa gën a amoon ñoom accrochage dama leen daan tëbal fii si école bi. man nekkoon naa si école bi vélo sax buy daw fii da ngay fay juuti par force wala nga génn école bi. booy biir école bi ku fi daw day fay juuti da lay fay juuti. par force école bi maa doon borom gis nga ba léegi nii. tuyaux yi ñu installé nii waa maire bu ñu jaaxlee ba jaaxle dama koy génne. xam nga tuyaux yi ne fii yëpp. lépp xam naa ko lépp xam naa ko laa la wax. ak ñi nga ñàkk gisee nii. bâtiment yi yëpp dëkk naa si. déggoo li maa nekkoon seen njiit ma doon fanaanoo matériel yeex lépp Bamba Fall daf ma doon bàyyee fii ay valeur 1 million ay matériel ma koy fanaanoo maire bi ku fi ñëw fi nga ma fekk man mais jub rek moo am solo mais gis nga tamit tey nii moom def na lu rëy. muy lan gis nga tey koñ boo dugg nii tey papa ji bu liggéeyul ñaari doomam ñi ngi liggéey wala jabaram wala ay doomam yi jigéen. comme moo def loolu. Bamba Fall kon kooku xam nga tey mi ngi dimbale nit ñi mais tey liggéey laa bëgg tey ñu yóbbu la journée 3000 nga siisu ne du ma ko liggéey journée 3000 weer bi ñaata la. 90 000 fajul bunt. kon bañ a liggéey kon ñàkk jom moo fi nag gars yi nañ dem liggéey waaye dóori waar bàyyi alal jàmbur du alal tey léegi nit ñi dañu leen bu boo defal lii nga def ko après ñoom dañu rocceek nga dem tëdd si kaso bu dul jeex say waajur ñoo ciy sonal sa bopp sonal say waajur am si ay bakaar. mais grand yi bi ngeen di nekk booy est-ce que daa ngeen jouer li nga xam ne mooy loterie comme maanaam jouer ay fas ay jouer ay football ak yooyu quoi di carte quoi pour am xaalis. ñun lu ñu xamoon naxaate ni ñuy naxaatee carte yi ñuy naxaatee. mooy comme seen ñetti xob bii gañ bii perte wala ay taabu loterie 1 2 3 man dama lay li am quoi ñun dañ ci daan ñun carte dañ daan naxaate boobu ay PMI amul quoi boobu ay loterie moo amoon. loterie. waaw tukulóor yi voilà moom la soo tuddoon Ela. non Ela mooy ceinture yooyu. mais li ma la ay billets la moom la ñuy wax loterie nationale jamono yooyu ay PMI amul yooyu amoon. mais Ela loolu xam nga belta la quoi ceinture la mooy ngay sampol fii. waaw yooyu yëpp dund naa ko papa yooyu yëpp dama ko dund. lu ñu mën a tudd ci Ela dañ ko gëj a dégg quoi sampol fii. sampol fii mooy gañ fii du gañ boo sampee fii perte nga boo sampee waaye boo kii gañe nga ñoddi la waaye wan ma garantie yóbbu sa xaalis ay boo wanee garantie bi gisuma la mbaaw. waaw gis nga. mais grand ñu ngi lay gërëm bu baax a baax Médina TV kontaan na trop parce que entretien bi ñu def nii ak yow muy affaire boo xam ne yow waxtaan nañ ci ak yow avant loolu nga ne ñëw leen ma yee ñi nga xam ne ñooy xale yi ma waxaat ci société bi nga xam ne ñu ngi commencé changer di am beneen xar kanam tey boo doon tëj li nga xam ne mooy entretien bi lan ngay wax waa Médina lan ngay wax xale yi nga xam ne dañ bëgg a dugg ci banditisme nga ñaaxaat leen quoi ak scénario bi nga xam ni moo sonal xale yi léegi muy pari foot moo tax xale yi léegi mënatuñu yor benn weccit. man li may ñaax man yaay yi laay njëkk ci xale yi laay njëkk a ñaax di ko dooree 18 ans jëm kaw nañu xool seen yaay yi ak seen nawle yi tey police teg la loxo wala xam nga leneen teg la loxo sa yaay yor bool di romb ay nawleem dafa ñaaw fu mu jëm ñu ne diw lañ jàpp ndax lan dafa def sàcc wala dafa def nii dafa ñaaw tey tamit yaay yi tamit xale yi commencé gul nekk yoon boobu na leen jël seen kentalaay kattan ñu def si xam nga jàpp si te yàlla tax sàmm seen njaboot yi téye seen njaboot yi te yàlla tax dama loolu rek laay ñaan jeunesse bi nii li ma leen di ñaan tamit ñu xool si man ku si bëgg a baax xoolal si xam nga xoolal si man ku ci bëgg a bon boo xoolee si man mii rek bàyyi lépp yàlla mayewul day dénkaane fi laa taxawoon ñuy wax ibu doole. ñaata kilo nga doon pesé. ñaata kattan fu mu tolloon tey bu nga doon natt ci mbër yi kan nga mën a bën nga ñu mën a joxee que ni portrait que ni yow nii nga meloon. non maanaam man doon naa àgg si ay 80 kilos mais daanaka weesu na. dafa àndoon muscle quoi. non maanaam dama amoon dooley biir quoi. boo xoolee sama yaram sax xam ko boo xoolee sama yaram nii da nga koy xam
sama morom musul taxaw sama ginnaaw mun naa bëre mun naa xeex mun naa boxe mun naa agri waaw mun naa encaisser xanaa xooloo ma sama kanam gi man boo yeewoo suba tey boo xamul boo ma xoolee da ngay duggaat sa kër. mais grand sa kanam gi ñaangul noonu de. non léegi la rek yàlla moo may dégg mooy li ma la wax nag yàlla moo may effacer ay affaire nii rek yàlla nañu yàlla defal jàmm nii yàlla bi soppi ñu yàlla boole xol yi jubale ñu yàlla soppi njaboot gi yàlla na yàlla baaxal ñëpp di barke Serigne Fallou Cheikh Fall jaamu yàlla rek moo am solo jaamu yàlla rek moo am solo doomu adama foo toog del jaamu yàlla di bàyyi xel say waajur après am na tey lay am du force quoi yàlla mooy maye mais doomu adama day war di doylu di ñaan yàlla di doylu nañu man samay bët du gis mais maa ngi sant yàlla man damay dox sax ay nit di ma jox ay xewali te du ma leen ko laaj man jomm naa di yelwaan nit man du ma yelwaan kenn mais maa ngi sant yàlla man maa ngi sant yàlla bu baax a baax am naa ay doom am naa ay sët maa ngi koy sante yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla barkal njaboot yi xale yi tamit yàlla na leen yàlla soppi képp ku si def lu bon xoolaatal sa bopp nga wàññeeku xoolaat àdduna xool si say waajur nga bàyyi lépp te yàlla tax waajur yi tamit yàlla na yàlla jàppale seen njaboot yi jàppale ñoom ci seen njaboot yéen tamit yàlla na leen yàlla fay ak sëñ Fallou man nag ni laa koy ceenee na laay toogee jàpp sama njàmbur jël air. merci grand. non yow doo mer. waaw sama grand la. ñun du ñu mer ñun dañuy sant ñu ay taalibe sëñ Baara lañ. dëgg la mi ngi noonu ki nga xam ne mooy grand Lili ñi ko xamul ko ci Ibou Doole ñu bëri da nga ko wax loolu wax na li nga xam ne mooy parcours am li mu jotee dund fi nga xam ne mooy école Médine gis ngeen nee na école Médine ni mu mel ni fi ñu toll nii yàlla def na ni silmaxa la gisatul mais fépp foo xam ne canalisation la wala loo xam ne tuyau la boo xam ne commune bi soxla nañ ko moom bu ñëwee bu compté ay paam dina leen mën a wax ni fii la parce que loolu nee na bët du gis xel mooy gis mu wax ju am solo sensibiliser leen li nga xam ne mooy xale Sénégal yi sensibiliser li nga xam ne mooy xale Médina yi ak xale Dakar yi di leen woon li nga xam ne mooy banditisme amul mucc. waa ji tamit xoolal gaa yaa xamul de suba ngoon mi ngi jubbanti xale yi. kan noonu Bamba Fall mi ngi def kentalaay kattanam te ñu bëri xamuñu loolu nag mi ngi def kentalaay kattanam. ngeen dégg ko noonu muy wax ci ki nga xam ne mooy Bamba Fall di xaritam muy le maire Bamba Fall di premier magistrat de la commune moom it ñu koy nuyu au passage quoi parce que tamit. non waaw moo tax ma wax si baaxu ni du wàññi sa mbaax dara gis nañ li nga xam ni mu ngi koy def au niveau de la commune de la Médina mu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax mais dañ lay waxaat na la monsieur le maire gën a yokk góorgóorlu parce que tamit fu ñu toll nii ku boot bukki ay xaj mbéw la gars yi fa ko wax kon le maire góorgóorlu gën a jàppar xam ni carrément waa Médina majeure partie bi jox nañ la loxo te am na fu ñu la teg ñi nga xam ni mooy les anciens bandits ñi nga xam ne les anciens détenus gis nañ taxawaay bi nga ciy taxaw parce que ñoom ci société bi lañ bokk tey bu noonu lañ ñëw ne ñii bokkatuñ ci société bi dañ doon def naka sulu noonu mais gis nga lañ ñoom tey ñoom ñoo retourné wu di xamal nit ñi que ni lii ñu nekkoon du lu baax di xamalaat nit ñi que ni lii de banditisme amul mucc kon gars yi ñu ngi leen jox daje. waaw moom waaw kon ma bàyyi ko mu tëj moom jërëjëf. Moussa Lemel maa ngi lay gërëm di la sant man Lili di la gërëm si turu Médina bi yëpp di nuyu waa Nouvelle Vision yëpp. xam naa nag man ak yow gars yi dañu ëmpale lu bëri dañu foog ne man ak yow lenn la te xamuñ ne moom mi ngi rafet ba léegi mais nag yoon bi nga jël nii bul mus a teggi sa tànk si xale yu Médina yi ñu xam nga ñëpp gis nañu waaye nag xam nga boo nekkee responsable lu ne ngay dégg mais tëxal gumba bu ma laagoo la ko ñu rek yàlla na yàlla xeeb dolli